Assalamu alaikum amis Nandité, bonjour et bienvenue dans le deuxième numéro de ce nouveau format pour une application du Wolof à travers les textes, le Wolof en texte. D'abord, je tiens à remercier toutes celles et tous ceux qui ont rejoint la formation Apprendre le Wolof. Vous avez été nombreux à me contacter et j'ai pu me rendre compte combien l'apprentissage du Wolof vous intéresse. J'en ai vu de très motivés et cela me fait plaisir de vous accompagner. Soyez donc les bienvenus. Je ne ménagerai aucun effort pour vous servir au mieux. Pour ceux qui veulent nous rejoindre, il me reste encore quelques places. Je prends un nombre réduit pour pouvoir me dégager du temps pour travailler sur les supports et surtout pouvoir répondre à vos questions le plus rapidement possible. Vous trouverez un lien dans la description et dans le commentaire épinglé de cette vidéo qui vous explique un peu le contenu des supports de cours et les différentes formules mises à votre disposition. Il y a aussi un questionnaire qui va me permettre d'analyser votre profil pour mieux vous accompagner. Répondez donc au questionnaire par mail à nandite.tv@gmail.com avant le 16 septembre 2023 pour bénéficier gratuitement de la première leçon. Faites vite avant qu'il ne soit trop tard. N'hésitez pas de m'écrire pour toute question ou pour tout renseignement complémentaire. C'est bien nandite.tv, donc avec N-A-N-O-N-D-A, puisqu'il y avait une faute qui s'était glissée dans la vidéo précédente. Ceci dit, revenons à la suite de la lecture en Wolof de notre livre numéro 1, Le Petit Prince d'Antoine de Saint-Exupéry, traduit en Wolof par El Hadji Dieye et Maximilien Guérin, sous le titre Ndoomu Buur Si. Et dans cette partie 2, il sera question du chapitre 2. Ndoomu Buur Si, pàccub ñaareel. Noonu laa dunde man képp daanaka amuma woon kenn ku ma waxal ba ni ma paan dikkalee ci mandingu Sahara juróom benni at ci ginnaaw dafa am lu yàqu woon ci sama moteur ndegem ànduma woon ak kenn du mécanicien du àndandoo maa ngi doon waaj ngir jéema defar lu jafe man képp dama mel ni ku nekkoon ci diggante dund ak dee ndax tuuti ndox laa yoroon ci diiru juróom-ñetti fan guddi gu njëkk gi ci suuf laa fanaan lu tollu ak 1000 kilomètre sama diggante ak dëkk yi maa gënoon a wéet ku nekk ci looco ci digg géej Mbambulaan noonu mënees na jëli sama mbetteel bi ma baat bu kéemaane yeewee ci fajar gi mu ne dooma baal nga nataalal ma am xar ah nga nataalal ma am xar ma tëb ni ku dënnu tiital toxoñ bu baax samay gët xool bu baax dal di gis as ngóor ku yéeme mu may xool yu metti lii mooy nataal bi gën ci yi ma def ci moom ginnaaw bi waaye sama nataal a gën a ñaaw royukaay bi du ci sama coobare mag ñee ma taxoon a xaddi ci sama njàngum nataal ba ma amee juróom benni at jànguma woon lu dul nataal biir ak biti yeew yi maa ngi doon xool ki ma feeñu ak njàqare bu leen fàtte ne sama diggante ak dëkk yi tollu woon na ci 1000 kilomètre sama ngóor si nuruwuma ku réer ku sonn lool ku xiif lool ku mar lool ku tiit lool nuruwul dara ak xale bu réer ci digg Manding lu tollook 1000 kilomètre digganteem ak dëkk yi bi sama kàddu dellu see ma ne ko
waa looy def fii mu daal di may waxaat ndànk mel ni mbir mu am maanaa dooma baal nga nataalal ma am xar bu fekkee kéemaan gi dafa jéggi dayo duñu mën a bañ sori dëkk yi lu tolloog 1000 kilomètre ba noppi repp terewul ma génnee këyit ak xalima ci sama jiba ak li mu ñàkk yenu maanaa lépp waaye ma daldi fàttaliku ne jàngoon naa xam-xamu jéeri ji taarix wàññ ak naxu ma ne ngóor si ak tuuti naqari deret mënuma nataal mu tontu ma ne amul solo nataalal ma am xar ndegem mësuma nataal am xar ma daldi koy defaral benn ci ñaari nataal yi ma mën dong bii wone bitim yeew am naa mbetteel lool bi ma ngóor si ne déedéet bëgguma nataalu ñay ci biir yeew am yeew dafa raglu te aw ñay dafa rëy lool sama kër dafa xat lool am xar laa soxla nataalal ma am xar ma daldi rëdd mu xool bu baax daldi ne déet mii moom dafa wopp lool dafa raatal meneen ma rëdd sama ngóor si muuñ gu ànd ak muñ gis nga du am xar am kuy la ndax dafa am ay béjjén ma daldi jubbanti sama nataal waaye mu daldi koy bañ ni yu njëkk ya mii dafa màggat lool xar muy dund lu yàgg laa bëgg ndegem dama yàkkamti ndax dama waroon a tàmbalee tas sama motoor ma daldi rëddantu nataal bii ma daldi ne lii kees gi la xar mi nga bëgg ngi ci biir waaye ma am mbetteel lool bi ma gisee kanamu àttekat bu ndaw bi ficciku waaw kay nii laa ko bëggee woon yaakaaroo ne xar mi dina soxla ñax mu bari lu tax ndax sama kër dafa xat lool dina war a doy ndax as xar laa la jox mu sëgg ci nataal bi taxu ko tuuti de xoolal nelaw na sax noonu laa xame ak ndoomu buur si Voilà, nous arrivons au terme de la deuxième partie de ce premier livre. Merci pour l'intérêt que vous portez à ces cours et n'oubliez pas de nous manifester votre soutien en vous abonnant à la chaîne, en aimant, en commentant et en partageant la vidéo si vous l'avez trouvée utile, bien sûr. Rejoignez rapidement la formation Apprendre le Wolof si vous êtes motivé. Vous avez aussi la possibilité de rejoindre la chaîne pour profiter des vidéos exclusives réservé aux membres. Retrouvez-nous sur nos différents réseaux sociaux. Ba beneen, Inch'Allah. Nandite sonul, yaa ma gën a xam.